dikkati na coow la ca Kaolack Tribune yéene kaay naan man sori yoon ak luy jeex ndax procureur la mu xuppoon ne dana jàpp képp koo xam ni taxee nga ca jàpp di day ma nga mel ni tuleeg maale ca diwaanu Kaolack googee yéene kaay bi média bi naan man tegal sa baaraam ma xamal la ni fukk ak benn ci doomu aadama jàpp nañ leen ci Kaolack ndangaan googee ñaar ñoo xam ne neñu ca mbir ma la ñu bokkoon daal dinañuy daw diggante Gambie ak Mali libération naan kon ka nga xam ne moo yoole wax fa ñu dencoon waajoojee daal dinañ koy jàppit ka nga xam ni ba mbir ma amee dafa di bu vidéo di xupp président Macky Sall jàpp nañ ko waaye ki nga xam ni moo sabab mbir ma bokk ci këru diine moom ci boppam ma nga Gambie Interpol lañu ko boolee Tribune yéene kaay naan man ca diiwaanu Kaolack jàpp gi daal ma nga mel ni tulleeg màlle ci mbir mi yéene kaay bi média bi naan man terewul ni collecte parrainage bi ma nga mel ni sabaru ñooñu ci gëm sa bopp xale yi Bougane Gueye Dany yi ña nga ràngoo seeni t-shirt yore seeni pancarte yore seeni woto yoo xam ne daanaka parrainage bi sax lañ ca daal di def di rungum mi nag biir Sénégal yéene kaay bi naan man daanaka waa gëm sa bopp ñoo daal di attirer attention askan wi jëmale nag ci wàllu parrainage bi Le Témoin yéene kaay ne ko déet wax ji kay moom moo di gëm sa bopp moo nekk ci combaxtalu mbir mi ci opération de terrain yi nga xam ne mi ngi am ngir wàllu parrainage bi L'Évidence yéene kaay naan kon xaw ma ku leen déedé waaye seen stratégie bi daal ma ngay fay dëgg gars yi dajale nañu ba marday taali ca diwaanu Touba ñu ne déeta waaye Thiès moom ñu daal di koy ratissé te laataa lool diggante Kédougou fa nga xam ne moom la laloo waa gëm sa bopp dajale woon nañ fa daanaka ñaari téeméeri junni ci parrainage fi mu ne nag moom gars yi nee ñu seen mbëbët moom moo di lu ëpp million ci parrainage yoo xam ne daañu ko dajaleel gëm sa bopp ak Bougane Gueye Dany yéene kaay bi ne lii kay jar na samp laaj ba tey lan moo tax nag équipe gëm sa bopp yi dong la ñuy gis ci terrain bi ci dajaleem parrainage bi lan moo xew lan moo tax nag collecte parrainage bi yitteel Bougane Gueye Dany waaye tam yitteel ak équipe am ba nelawatunu guddi nelawatunu bëccëg ña ngay rungum mi nag di wëri parrainage fuñ ko mënee amee te loolee ma ngay fay di def effet ndax seeni parrainage maar day taali sa kan na bari na am nañ yoor naan maan waxtu woowu direction générale des élections daal di nay gëm ba tëxlu ci li mu ne du jébbal Ousmane Sonko ay ficham daal di joxoñ Sénat ne ko acca léeg fa yéene kaay ne ma moo taxit Alioune Tine daal dina yekk kete métier la faal xam le ni nag directeur général des élections li mu def nii wara na ak PTM te koon warta jiite bërëb boobee xam nga Sénat mi nga xam ne mooy tëgg ne leen Ousmane Sonko moom jébbal leen ko ay ficham ngeen ni déedéet duñ ko jébbal ndax yoon nangu ko loolee nag wane na ni directeur bi mënta jiite DGE Tribune yéene kaay ne ko ma ne la cendee la faal nee nañ na able waaye maître Sidiki Kaba it nee nañ mënta jiite ay élection ci réew mi ndax nag ñaar ñii élection yuñ tëgg élection la yoo xam ni day lu ne mën na caa am ndax Sénégal li ñu bëgg saa si téembe mooy élection yoo xam ne ñëpp ci bokk waaye tam bëgg nañ élection yoo xam ne day leer nañ werante daal du ca am L'Enquête Quotidien naan man en tout cas xëccoo bi diggante ministère de l'intérieur ak Ousmane Sonko tey la waalo gën a aay L'Observateur naan man ñàkk jox Ousmane Sonko ay ficham daal dinay andi ab débat ci réew mi Le Témoin yéene kaay naan kon en tout cas moom Sénat ci boppam DGE daf ne ko doxal fo wi rax ci dolli nag nekkee ci résistance ba wal joojo Njaay Alioune Tine ak expert électoral bii di Ndiaga Sylla nee ñu DGE nekkoo ci dëgg laas naan en tout cas DGE fa mu nekkoon jógu fa nee na Ousmane Sonko na duggaat ci liste électorale bi laataa ñu koy jébbal lenn Le Soleil yéene kaay naan man boobu président Macky Sall ma ngay lancé ay travaux zone économique spéciale la bëggal jas Tribune yéene kaay naan man moom premier ministre Amadou Ba daal di nay dalloo forage boo xam ne Fandane la daal di nekk moom Maguette Sène maire bu Malicounda daal di tàqale ak mar ña nga xam ne ñoo nekk ca Fandane googee yéene kaay bi média bi naan man gannaaw taaxum Sinthiou Mbadane pël yi nga xam ne amoon nañ ko 2018 fanweeri million ak juróom defar nañ ko municipalité bi nag moo def lépp fexe ba xëccaat ndox mi ci juróom fukk ak juróom ci million daanaka juróom-ñeent fukki million ñu daal di koy def ngir tàqale Malicounda ak dëkkaan yi ci mar lu toll ci juróomi téeméeri million ñu def ko ci SDE ngir falox wolof falox séeréer Saly aérodrome Saly Médine Malicounda Carrefour Mbaling Warang ak Pointe Sarène yéene kaay bi naan man ñu dalal fa premier ministre Amadou Ba mu daal di dalloo forage boobee yéene kaay bi média bi naan man demal Île à Morphil ak Moussa Sow mi nga xam ne daanaka Abdoulaye Wade xamle woon na ko ci jamonoom moom président Macky Sall ñëw dippee ko Moussa Sow walal de moom mi jiite Puma président Macky Sall mën a sukkandiku ci moom ci diwaanu Podor ndax fukki forage ak jàppale waa Podor it Puma ma nga ca Tribune yéene kaay naan man waaye ak lu mën a am pôle bu communication bu gëm sa bopp nee ñu maître Sidiki Kaba ak Thiendé la Fall moom nañ leen abal rek fa yàllaahu tëggi élection moom mënuñu koo def fii ci réewum Sénégal Le Soleil yéene kaay naan man président Macky Sall booba ma nga bëgg a suqali jas Tribune yéene kaay naan kon Moussa Sarr njiital ETIR ma ngay woo Mouhamed Boun Abdallah Dionne ni ki noonu it yeneen responsable yi ñu daal di del si seen xel ndax xam le ni coow li
li mooy dogalu président Macky Sall lan war a sukkandiku waaye itam sukkandiku ci tabb gi nga xam ne tabbal na leen ko Amadou Ba ngir mën a jàll daal di wéyal nag plan Sénégal émergent goo xam ne mën na suqali Sénégal à tout moment Le Soleil yéene kaay naan man Sénégal ci boppam téeméeri milliards daal dina koy am diggante BOAD ak BIDC talaata ji lañ ko xaatim ca Lomé ñetti convention bu financement yoo xam ne war na soxal ñu daal di prolonger TER bi ba aéroport international Blaise Diagne war a soxal ñu daal di yeesalaat Diamniadio waaye itam VDN 3 bi ñu daal di koy talal ba Ndar Géej ministre de l'économie du plan ak coopération bii di Doudou Ka Le Soleil naan man moo xaatim lu ni mel liggéey ba war a door daataat diggante Tivaouane Mékhé ci autoroute à péage bi waaye itam diggante Dakar Tivaouane Saint-Louis ci VDN 3 bi boobu Vox Populi di ma xamal ne léegi leer na Sénégal góor ñi ci boppam ñoo ëpp jigéen ñi lu ëpp fukki million ak juróom-ñett ñoo am ci doomu aadama fii ci réewum Sénégal waaye lu ëpp xaaj ba léegi ay góor lañu te li ëpp ci askan wi ñi ngi diggante Ndakaaru Thiès ak Diourbel Mbàkke moom léegi mooy département bi nga xam ni moo ëpp ñu ko dëkkee yéene kaay bi naan man am na ñoo xam ni moom nee ñu recensé wuñ leen te tàmbali nañoo ñaxtu daar di xam le ni recensement gi am na lu ca taqee 24 heures yéene kaay naan man Papito Kara faatu na ci géej gi ngir bëgg a dem Espagne Tribune yéene kaay naan kon laaj bi jara samp moom moo di diggante maître Abdoulaye Wade ba ci président Macky Sall ay alternance yoo xam ne ay soppi la sénégalais yi nag defoon ko ngir ëllëg gu ñoŋ ngir yaakaar goo xam ne daal dinay am loolee lan la soppi ci dunduk sénégalais yi yaakaar gaa ngi fi ba tey wala yànqeeku na sénégalais yi ndax gis nañ seen bopp ci alternance yooyee sénégalais yi ndax lañ leen digoon boobaak léegi ña ngi cay teg seen i gën ndax Sénégal ñoŋ na soppeeku na ci anam wi gën ndax ñoom ndaw ñi ci boppam nga xam ne xamle nañ ne fii ci Sénégal tranche d'âge bi diggante fukk ak juróom-ñeent jàpp fanweer ak juróom la muy réew moo xam ne ndaw yaa ëpp mag yi ndax ndaw yooyee ñu ngi gis seen bopp ci réew mi ndax ndaw ñoo ñee mën nañ sigi xool seeni waajur tey te naan leen jafe-jafe bu ngeen nekk mën nañ koo saafara ndaw yi lan la ñaari alternance yi soppi seeni dund laaj bi samp na ma xamal leen ni ba tey ne góor ñi nee ñoo ëpp jigéen ñi kon lay jeex nag lu mën a am mbokk yi ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm